بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli alin ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen siyaara, ñu ngi leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp, di leen ñaanal tawfiq suñu borom àdduna ak àllaaxira te di ko sàkku ci yéen. ala kulli alin tey ñu indi leen solo bu am solo boo xam ni lépp nuuraani yu la mu solo ba sell la boo xam ni amul dara bokkaale. solo bu ñu bëgg indil nag bokk na ci yi ko composé mooy ismu shaati allahu ak tur yàlla bi ñëw amulaha baduuhu lamu hadu waduudu. amulaha baduuhu lama hadu waduudu loolu tur yàlla la. ak saati gi ñëw allahumma salli ala sayidina muhammadin rafiihu darajaati waduud. waaye siixa bi ñu leen indil ba waxee allahumma salli ala sayidina muhammadin rafiihu darajaati dangay waxe baduuhu waduud dañ ci dugal baduuhu. waaw ak itam tur yàlla bi ismul asam bi ñuy wax ajailalun samqasun ak ñaan yi mu àndal ak ñu koy daje kon danañ leeral ci istimaal bi. xawaatim bi mu àndal itam dañu ko indil ci yeexantal bi. xam naa ni xëy na dañuy dem ca tableau wala ñu bindal leen ko ci këyit bu ndaw su ko defee ñu tegal leen ko ci écran bi fexe ngeen gis ko insha allahu taala. mu nekk nag sabab bu am solo, nekk secret bu màgg kon da ngeen ñuy teewlu rek ñu jublu ci laay bi leen ko wax leen istimaal bi. waaye ñu xam ne nag lépp lu sell la, tur yàlla la, am te daray bokkaale. te ku nekk ñun booy jëfandikoo tur yàlla war ngaa seetantal bu baax. booy jëfandikoo dara di ñaan ay nga xool bu baax ba xam lii ak bokkaale tàbbiwu ca, ndax dajee bari yuy daw jamono ji surtout ci réseau yoo xam ne ak bokkaale yàlla dajee tàbbi. te ab jullit war a jëf dara loo xam ni dafay jige bokkaale suñu borom, ndax suñu borom kenn la ci lépp tey daganu ci ab jullit mu koy bokkaaleel dara ba leen. kon yii leen jox képp ku ciy jëfandikoo dangay yéene ci sa xol nga teewlu jàmm ci yàlla ak yéene ci ñaan yàlla. waaw donc yéene yoo xam ne yéene ñaan yàlla loolu mooy tax nga mucc ci bokkaale. waaye nag lépp ay tur yàlla la. yàlla nag moo ne walillaahi l-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. yàlla moo ne am na ay tur yàlla yu sell yoo xam ni am na ay tur yàlla asmaa'ul husnaa tur yàlla yu rafet yoo xam ni na ngeen ko ci woo. waaw bëgg nañ ko woo tey wax na ad'uunii astajib lakum, ñaan leen ma nangu leen. waxaat itam faneen loo xam ne moo tënk lépp mooy wa izaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibu nujiibu da'wata daa'i. mu sama jàng bi ma laajee man jigéen naa leen, buñ ma ñaanee jigéen naa leen te nangul leen bu fekkente ne nag man la ñu ñaan nujiibu da'wata daa'i ci wuute seen wuyu seen wata maanaam mooy nungu seen ñaan. waaye lam ca teg mooy izaa da'aanii. waaw condition bi mooy izaa da'aanii mooy buñ ma ñaanee bu fekkee na nga kon yow mii jëfandikoo li ñuy def dañ ci yéene ñaan yàlla, kon boobaa suñ boobu daa defal li ngay ñaan insha allah taala. kon ñu ñëw ci leeral leen istimaalu ismullahi azam bi. dafay am nag an nawaafila, dafay am naafila boo xam ne ñaari rakka lay doon. ñaari rakka yi bu ci ne nga def ci fatiha ak suuratul qadri 33 fois 33 ma adadu jalla, nga xam ni soo ko defee suuratul qadri 33 fois ci ñaari rakka yëpp dangay am suuratul qadri 66. te ku ne xam na ne 66 mooy ismu shaati. 66 mooy ismu shaati. maa ngi jégalu mbokk yi. waaw loolu laa doon calcul 66 mooy ismu shaati. kon bu ko defee gannaaw boo paree boo defee loolu, boo defee ñaari rakka yi rakka bu ñu nga ci fàtte ba ñoon ak suratul qadri 33 fois. gannaaw boo sonee nag li nga def mooy istighfar astaghfirullaha 100 marra summa salatu ala nabi 100 marra. astaghfirullah nga def ko téeméeri yoon, salatu ala nabi itam nga def ko téeméeri yoon. mën nañu nag lii ak ñaan gi mi àndal lii mooy iftitaax bi, maanaam mooy caabi ji ubbi tur yàlla bi. waaw mooy iftitaax bi. léegi nag bu ngeen dégg ne iftitaax mooy li koy ubbee, li ngay ubbee tur yàlla bala nga tàmbali sikar bi. kon gannaaw boo defee loolu ba gannaaw boo julee ñaar rakka yi ba def astaghfirullah téeméeri yoon, soo paree nga def salaatu ala nabi bi ay siixa, yaa xam siixa bu la soob nga def ko téeméeri yoon sallallahu alayhi wa sallam. ba pare na nga jàng ñaan gi ñu leen bëgg a jàng leen teew ñu jàngaleen ko muy allahumma inni nawaytu bi sikkari ismillahi al a'zam bi niyatin
ta'abbudan laka wa ta'ziman laka wa ijlalika wa lidukhuli sumratan ibadika as-salihin ya qiyaasul musta'idina axisni. ñaan gi danga koy jàng ñetti yoon nga koy jàng ñetti yoon. gannaaw boo jàng ñaan gi ñetti yoon nag ba pare nga doogu dugg ci liggéey turu yàlla bi. liggéey turu yàlla bi nag turu yàlla booy liggéey mooy ismu shaat mooy allah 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 moom ngay sikkar ñaata 6666 6666 adat bi mooy 66 mooy adat allah boo xam ne dañ ko multiplier maanaam dañ ko darbu ci téeméer ak benn mooy lii 66 defal 66 yow may diglu ñu def 66 nga multiplier ko par 101 mooy téeméer ak benn dangay daal di am 6666 moo nekk nii dangay daal di am 6666 kon ngeen bàyyi ci xel adat bi noonu la. gannaaw boo defee nag tudd yàlla bi nga def ko 6666 waaw 6666 moom koy werdu muy adat bu barke la barke boo xam ne ñuy liggéey ismu saat yëpp xam nañ ko. xam naa am na beneen bu ànd xaatim bu bokk bi boo xam ne bu gaaw ci faj aajo dinaa leen si ñëw ci baaxee ko insha allahu taala. kon gannaaw boo ko defee 6666 muy juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn def ko ak juróom-benn loolu la. loolu nag mooy ku ne xam na ne juróom-benn ko juróom-benn mooy 66 moo jàpp allah boo jokkee nag ci téeméer ak benn moo lay jox adat bii ma la liman kon lu barke la barkeel la. boo baree nga si kartu yàlla bi ñuy wax amulaha baduhu lama hadu wadud amulaha baduhu lamu hadu wadud amulaha baduhu lama hadu wadud amulaha baduhu lama hadu wadud nga def ko adat ban 1782 mooy adat bi nga xam ne moo jàpp salaatu gi ci topp ci istimaal bi te am na benn vidéo bu nañ defoon leeral leen ko moo jaare leen sama xasim bi nga xam ne mooy ba ma ci leeral indaal ci xatim muy waxoo maakum aynama kuntum wallahu ma ta'malun basir ayatu Quran boobu nga xam ne moo jàpp lii nekk lu yéeme nit ñi di ci faral di liggéey lu yéeme ci wàllu ubbeeku ak wërsëg. kon gannaaw boo defee ismu shaat 66 ba def amulaa baduhu lama adu wadudu 1782 loo ci teg mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafihu darajati dañ ci yokk nag baduhu da ngay doon diggante boobu baduhu wadudu donte nag allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafihu darajati wadudu loolu moo jàpp 1782 siixa bi ci gën a siiw waaye bii sefo bi mooy dañ ci dugal baduhu waaw boo waxee allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafihu darajat da ngay wax baduhu doo ko wax wadudu nga def ko ñaata 1782 mooy adat bi nga xam ne 1782 nag adat bu yéeme la xam naa moo jàpp salaatu gi waaye itam moo jàpp 20 milliards fidda boo ko bindee adat ko boo ko déchiffré 1782 la lay jox mooy ñaar fukki milliards yu leew boo ko adatee daf lay jox 1782 boo ko bindee ci luxatal arabiyya nag laa wax 20 milliards fidda boo ko déchiffré loolu la ba léegi itam moo jàpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad def darajaati wadudu loolu 1782 la jàpp. tur yàlla bi ci topp nag muy ismu azam bi di ajjaay la lu sama xasin moom it 1782 la jàpp waaye da nga ko ci toftal gannaaw boo defee kon yooyu yëpp boo defee allahu 6666 def amulaha baduhu lama hadu wadudu nga def ko moom 1782 def allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafihu darajati baduhu wadudu ba dañ tuur baduhu wadudu nga def ko moom it 1782 boo paree nag nga doog a def ajailalun samxasun ajailalun alif lay doon ak jiin ak aalonku bu dañuy jàng ci jàngam daara comme mi ma jàng man ak yaa ak ñaari laam ak saad ak miim ak xaalonku gi nga xam ne dañ koy tomb ci kaw muy xa ak siin su tooy mooy nga boole ko muy ajailalun samxasun ku ko bindee nii ma la waxe soo ko déchiffré arab bi nga am mooy 1782 du ëpp du yées kon loo xam ne 1782 moo jàpp instrument milliard fidda su lii pare nag da ngay jàng ñaan gi àndal waaye nag ñaan gi dañ koy tëjee sirul mantawi boo defee ci jeexantal dina leen indil xawaatim mi nga xam ne moom lay àndal nga xam ne képp ku am aajo boo jugalee sa aajo liggéey ko du taxaw rawat na bu dee ko soxla xaalis lu mu mën a soxla ci xaalis na ko def ci biir te liggéey ko instrument milliard fidda dafa yéeme de da leen ko liggéey waaw képp dongo daal ñun lii lañ am moo ci lañ mën a jàpp ba suñu borom man ñoo defal tawfiix bañ am ak ubbeeku ci àddina ci wàllu alal kon nañ jàpp tur yàlla yi ndax ko bàyyi doo dem damay jàpp tur yàlla yi ñu xool nuuraan yi léeg-léegi nag ma joxe secret yoo xam ni
balaa ma egg ci ñaan gi damay def laay biir léeg-léeg ma def secret yoo xam ni secret yi dafay am ay talsam léeg-léeg sax dinaa préciser leeral nit ñi ni bu dee ndaw la luy gëstu na ko téye te denc ko rek te bu mu ko jëfandikoo ko ndax dañu am yoo xam ni man mii di wax yi am na yoo xam ne du ma ko jëfandikoo dinaa gëstu xam ko am xam-xam bi waaye tam lu ma ko jëfandikoo ndax ndaw am na yoo xam ne waru koo jëfandikoo kon loolu ak laay biir la nekkul nag des leen jaay dara ndax ëppale wuñu leen dara yàlla dañoo may ñu ëpp leen ak jot donte bari na ñun ñuy seetaan ñoom xëy na sax ñoom ñu ëpp xam-xam ndax wax dëgg yàlla man ay dongay daal rek ñoo may siifu ëpp ci ñu may déggandal ci WhatsApp bi wax dëgg yàlla ay dongay daal tey nekkuñu ay yàlla xam nañ dara kon loolu maa ngi ci bàyyi xel moo tax lépp lu ma leen jox ci xam-xam laa koy teg moo tax nag kon ci laay biire ci ñenn ñi donte ñu ëpp ci ñu may siifu xam nañ loolu waaye du ñàkk am ñoom ay ndaw lan dañuy dugg ci YouTube rek dajeeg yow di la seetaan nga laay biir leen ndax jox leen dara ba pare loolu leen gënul te it am na yenn xeeti xam-xam yoo xam ne wax dëgg yàlla soo koy jëfandikoo nekk ndaw mën na laa loolu gënul ndax talsam par exemple lu mel ni xisma kamoon aliyu nasim qahar xam nga loolu 903 latif la jàpp boo ko waxee bi ñan mel ni am nga 903 latif loolu nag xale moomu ko maanaam mag mi nga xam ne moom dem na ba màgg dem na ba nekk mag lool amatul jot di wérdu yenn wérdu yi xam nga ne par exemple mag wérdu guddi 903 latif am na yoo xam ne day metti ci ñoom te ab xale bu ndaw mën ngaa toog guddi wérdu am xaw yu latif wala saf taweex te du la wàññi dara xam nga loolu wér googu xale ko am yow mi am wér googu nag ak jot googu yow da ngay wérdu tur yàlla nga jël nuraani bu leer nañ ñi di ko wérdu dangay jël talsam ndax talsam ki ko moom mooy mag mi dem ba amatul ay bëñ xam nga yow xale bi ami bëñ moom buñ la joxee yàpp wala gura mën nga daal di koy lekk noonu waaye bu dee mag faaw ñu noyal ko kon nag lii la waaye nag ab xale bu ndaw xale bu ndaw masalan ab liir nga bëgg a jël doogu yàpp di ko jox mu ko yëy bu yàggee man nagaa loon tax amukuti bëñ kon nag yow mi dem ba màgg ba jëm mag mën nga di jëfandikoo talsam te doo ci am loraange te it njàngale woon naa nag istixraaj yi nga xam ni xam naa dañ leen defal jëlee bi istixraaj talsam naka lañ koy werdoo nga xam talsam bu ne ci anam yi ñu koy werdoo defoon naa ci vidéo xam naa ko seetaanagut te bëgg a werdu talsam yow ay secret xamoo noo ko war a liggéeyee joxe naa ci ñetti façon adat yi nga xam ne ci la nga war a werdoo talsam kon bu ngeen xoolee vidéo bu ñëwee ci lien bi bu ngeen demee bu ngeen ko seetaanee mooy bi ma def ci exemple yaakaar naa exemple bi yaakaar am la lama du sax yaakaar naa moom laa jël exemple wala kay sa jëme ki bu mu ci mën di doon rek bu ngeen demee yi seetaan vidéo da ngeen ci am leen leer xam ne ñuy werdoo talsam waaw kon lii lu am solo la lu mat a bàyyi xel la dañ leen koy wax rek ñu bokk bàyyi ndoo ko xel waaye gannaaw bu loolu wéyee nag kon ñu àggale gannaaw bu defee ajaaleen sam xasun 1682 ñaan gi nga ciy taftal mooy lii muy ñaan gi nga xam ne ñaan la bu màgg a màgg muy allahumma inni as'aluka bima as'aluka bihi jibril inda arshika al-azim an tusakhira li malaikatika al-kiram wa qudama hadhihi al-asma allahumma sakhir li kasfa ya ilu wa darda ya ilu wa shashqa ya ilu wa daqa ya ilu wa jibrilu wa mikailu wa thamsa ya ilu wa sharfa ya ilu ajibu أيها الملوك الرؤذاء وأعينوني على قضاء حوائجي بحق ما تعلمون من حسيم da ngeen koy bind mooy tax ngeen ko xam ngeen koy di teewal di ko bind ndànk mooy tax ngeen mën koo lire normal comme ñu àggale min azimi asrarillahi wa bi haqqi hada al ismi al azim al akhtam الله بعلمك وقدرتك على الخلائق وباسمك العظيم الكبير المتعالي الله وباسم الذي فضلت على سائر الأسماء أن تسخر للأرواح أياتني في النوم واليقظة إنك على كل شيء قدير يا الله 3 مرات lañ koy def bu loolu wéy nag suma taqraw al-Fatih 3 مرات nga jàng Fatih 3 مرات wa ayatul kursi 3 مرات wa salatul Fatih 3 مرات kon daal gannaaw loolu boo jàngee ñaan gi ba toll foofu dangay jàng Fatiha ñaan gi foofu la yem nga jàng Fatiha ñetti yoon waaye nag sifa muntawi lañ koy tëjee gannaaw boo jàngee Fatiha ñetti yoon daal di jàng ayatul kursi ñetti yoon daal di jàng salatul Fatiha ñetti yoon soo paree nag nga doog a tëjee sirrul muntawi nag xam naa ne dama ne indil bi ci gën a gàtt rek bu ko defee ñu doog leen indil xaatim bi xam naa dañ koy def ci écran bi rek ndax wax gis daal mel ni mi ngi yëglu fii kon sirrul muntawi na leen indil benn xam naa ñu ko defee ci écran bi ñu jiim ci tënkal leen ko rek muy
boo gisee fi ñu def al basmala loolu bismillahi rahmaani rahim lay tegtale kon danga wax bismillahi rahmaani rahim xuduusu sarih al ali yi daal di wax tastamiya nga wax ko ñaari yoon foo gis ñu def deux boobu rek ñaari yoon lay tegtale nga def barahatun nga def ko ñaari yoon def barahiya nooy ñaari asjimun ñaari yoon ay nunun ay nunun bàyyil asqaami abra ani min kulli daa'in wa bala'in yaa dar jalilu yaa asimal kawni kawin lii baxiyati bi qawlika li ashyaa'i kun fa yakun dara wa bi àqi salaamun qawlan min rabbi rahimin moom it nga def ko noonu daal di wax doo ca teg axla yuubin moom it ñaari yoon aqilun foo gis ñu def deux bi rek noonu la aqilun taamun tamumun ayumun yooyu yëpp bu ne ñaari yoon kayumun dukunun dakiyunun qaimun qayumun nuaasun barqaasun yaa mubiinu bayin lii jamiixal umuuri yaa kaasifa iksif lii sirral waadix وكذلك نوري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين fi la ñaan gi am boo defee lii nag ba pare nga jël sa xawaatim boo liggéey lii ba pare nag xawaatim bi nga jël nga bind ko xawaatim bi nii lañ koy bindee mooy 22 murabbax la ba am baytul kursi lay duggee nga def 22 topp ko def 33 44 55 boo ñëwee ba ci bayit bi nga xam ni 66 moo war a dem nga def allahu daal di ubbi xoo gi xoo allah gi xeetu saajo daal di jàll def 77 boo defee 77 nag doog a jàll nag ca kii bu mag ba jël lim bu mag bi dugal 77 fi ngay yem jël lim dugal 1672 ak 1683 ak 1694 yooyu ngay dugal xam naa tegal nañu ko ci écran bi ngeen na ko xool bàyyi ko xel boo defee sa aajo nag ginnaaw yi ci wetu xaatim bi bu ne nag dangay fexe am fooy yu mag su ko defee ci ginnaaw xaatim bi côté bu ne nanga ci bind allah 66 boo amee fooy mag bind xaatim ci déedéet da nga mën loolu ba pare xawaatim boobu nag moom ngay jëfandikoo bu neexee yàlla suñu borom képp ko def ko ne aajo joo ci ñaan ci wàllu xaalis danga ko am ci kàttanu yàlla suñu borom dana defal tawfeex bay danga ko am ni nga ko bëggee képp yi danga ko xam ne danga bëgg ubbeeku ci wàllu alal boo ko defee noonu xam naa ne tës ki jub si nañ def ay jataay spécial di waxtaane yenn ci njëriñu xaru Tabaski ndax am na yu ci gëstu yaatoo yaatu waaye itam dañ ñëw ci indi leen ay xawaatim ak ayatul Quran boo ko boolee ku bëgg ay yére wala ku bëgg ubbeeku itam yooyu yëpp dinañ gaaw kon mbooleen koo xam ne abonné gul ñu ngi lay ñaan nga abonné lépp luñ laay biire ngir yàlla ngeen mën see jot insha allah taala tey ñu ngi sàkku ngeen fasaale ñu tey like vidéo yi ndax wax na loolu ma jëriñ seen bi kon jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel moo xam ci biir ak bitim réew assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh